asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk seen Xarala Academy duñ topp suñu formation Python Django en wolof tey dañoo ñëwaat ci suñu vidéo boo xam moo leen di wan nag ngay supprimer benn contact voilà léegi balaa ñuy continuer dama bëgg ajouter bi login required bi ci fonction edit contact bi ok léegi tey luñ bëgg a def mooy dañoo bëgg supprimer benn contact léegi moo wan leen benn exemple bu ndaw par exemple si page détail fi ñu def modifier dañoo bëgg def to beneen bouton supprimer voilà léegi damay copier bouton bi rek def ko ci suufam au lieu de modifier dama koy changer def ko supprimer fii tamit dama koy tuddee delete contact btn danger voilà léegi boo defee nii du ñëw parce que route bi existé wul léegi dama koy commenter wan leen bouton bi rek ngeen xool léegi boo defee nii voilà supprimer bi ñëw na léegi ok léegi ñu continuer léegi dañuy ñëwaat si suñu view ba tey comme d'habitude dañ koy jox benn login required ok voilà léegi ñu def delete contact jox ko benn argument request ak tamit dañ koy joxa l'id parce que foog ñu xam ban contact lañ bëgg supprimer ak id ok léegi fi ñu ñëw def contact égal get object or 44 jox ko contact id égal aid ok léegi bu ñu defee lii pare lan lañ bëgg dama bëgg check ba xam méthode bi waaj utiliser post wala post if request parce que dama bëgg def beneen formulaire quoi that method égal to post ok bu fekkee post la ma daal di supprimer contact bi contact point delete directement quoi voilà mais avant loolu dama bëgg afficher benn message boo xamante ni pour laaj ko ndax daa bëgg confirmer wala bëggul confirmer ok léegi ma def return ba pare render request template bi contact delete contact point html léegi ñu xool ndax dina ñëw ba pare léegi ñu yóbbu ko ci kii bi ci urls bi léegi fii ñu def delete contact delete bi moog bi ñooy niroo léegi may copier bi directement rek daat koy coller ci suufam au lieu de edit dañuy def delete au lieu de edit contact dañuy def delete contact oh what the heck is it ok voilà c'est bon léegi ñu enregistré xoolaat ba xam erreur bi dina ñëwaat ok voilà léegi bu ñu bësee supprimer dañuy laaj template bi moo nekk nii template existé wul léegi ma créer template bi gis ngeen ni mu simple boo xasee ba miin ka rek jeex na voilà développement moom expérience kese la plus ngay dem plus ngay gën a aay moo tax amul découragé voilà donc bu ñëwee fii nii damay daam lu ma soxla fii tamit paragraphe lii lépp laay copier def ko foofu boo paree supprimer li ma soxlawul ok léegi formulaire bi soxla naa ko léegi lii nii bon div bi dama koy dindi voilà lii yëpp dama koy dindi btn danger ma def bi supprimer voilà léegi moo defee nii par exemple nii daf may indi lii mais dama bëgg afficher benn message bi nii benn h4 voilà am na tamit benn affaire bu rafet fii xamuma leen ko ci kaw alerte tudd quoi alerte ok alerte muy nii léegi alerte bu danger bi laa soxla moo nekk nii léegi damay def nii par exemple bind benn message par exemple êtes-vous sûr de bon utiliser mon clavier français moo tax doo mën a def ponctuation yi quoi
de supprimer voilà léegi fii nii dama koy jox contact bi maanaam nom prénom bi ok c'est bon léegi oui damay def beneen bouton et par exemple det btn info léegi fii nii dama koy tudd dama ko bëgg retourner ci page d'accueil bi ok wala page contact bi contacts ok bu defee noo ma yóbbu ko foofu ok c'est bon léegi ma wan leen fii voilà êtes-vous sûr de supprimer léegi fii nii contact bi ñëwul voilà bii nii ñëwul variable doxul la moo tax léegi fii nii déclare nañ variable fii mais passé wuñ ko en contexte léegi ñu passé en contexte fii voilà léegi ñu xool ndax dina ñëw tey voilà êtes-vous sûr de supprimer Ndiaye Ndeye Khady ok bon mën nga wax oui bu nekkee non dañuy yóbbaat page contact bi Ndeye Khady mu ngi nii léegi bu nekkee supprimer mu def oui léegi ñu xool ndax supprimer na ko wala supprimer ko léegi boo defee nii léegi ma def retour fii wan leen ma yóbbu leen ci contact bi supprimer na ko voilà supprimer na contact bi mais yóbbuñu ci page bi ñu bëgg dem voilà léegi dañ koy wax fii ni que return redirect léegi dañ ne ko boo supprimer contact pare nga yóbbaat ñu ci page contact bi contact ok c'est bon léegi damay ajouter benn contact bu ndaw rek Marie Diop bon attends je vais faire n'importe quoi man marie@mi.com enregistré ok c'est bon Marie Diop léegi tey boo ñëwee Marie Diop ma def supprimer mun la êtes-vous sûr de supprimer Diop Marie nga ni ko oui mu yóbbulaat mu supprimer ko indi la fii voilà léegi si programmation dafa nekk concept boo xamante ni bu am solo base de données parce que benn information bu xas a dugg si base de données bi kenn war ko supprimer voilà léegi lan mooy solution bi mooy dañuy def par exemple bu supprimer contact bi ñu daal koy archiver léegi loolu dañ si ñëw si vidéo bii di ñëw merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel